asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen fas yéene diktal xibaaru météo yi comme ni ñu ko defee ay bis yëpp ci wàllu xibaaru géej gi la ñuy tàmbalee géej gi am na gànnax boo xam ne mi ngi ci actuellement nii ba ci dimanche bi ci bëccëg gi donc gànnaxu 2 mètres ak genn wàll mën a dem ci waaxi Ndar ba Ndakaaru jàpp Petite Côte bi ba ci côté Casamance sama mbokki nappkat ak ñëpp ñi nga xam ne jëfandikoo géej doon nañ ci bàyyi xel bu baax bu ñu ci jógee nag ñu xool nataalu niir yi asamaan si nu muy demee ci wàllu leeraay asamaan si daanaka du bëri ay niir yu doxantu la ñuy am ay gox-goxaan yu bëri loolu moo tax tàngoor dina gën a fees ci penku réew mi tey ji ci guddi nag ñu xool guddi gi nu muy demee guddi gi fa muy gën a tane tuuti am température yoo xam ne dina yées 20 degré diggante Ndar Thiès ak fële ca Fatick la moo am 10 degré ak juróom-ñeent 20 degré sax mooy am Ndar ba Louga bët gànnaar bi mel ni Ziguinchor 20 degré benn lay am Sédhiou am 20 degré ñett ñaati degré tombal ci mu am Kédougou Kolda di mos 20 degré juróom benn digg réew mi nag 20 degré ñaar ba 20 degré ñeent lañu am ci mel ni Kaffrine mais nag guddi gi na xaw a tàng tuuti bu ñu xoolee penku bi diggante Tambacounda ak Bakel foofu 20 degré juróom-ñaar lay am Kédougou na am 20 degré juróom-ñett boo xoolee sax Kédougou la muy am ci guddi gi moo gën a tàng li ñuy am ci bëccëg gi Ndakaaru loolu nag day dëggal rek tàngaay bi nga xam day gën a fës du ñu gën a dugg ci réew mi ñu xool nag bëccëgu samedi gi nu muy demee tàngooru bëccëg gi nu muy demee tàngooru bëccëg gi kat Ndakaaru du fa bëri noonu parce que 20 degré juróom rek lay am mais 20 degré juróom-ñaar nañ ko am Mbour 20 degré juróom-ñett ñu am ko Thiès 20 degré juróom ñu am ko fële ca Ndar donc boo xoolee li tëgmal géej gi yëpp du xaw a tàng noonu bëccëg gi mais du ñuy gën a dugg ci réew mi nag tàngaay bi commencé yokku donc may 20 degré rek du tegal 20 degré ñaar ba 20 degré juróom ñu am ko ci digg réew mi côté Casamance na am 20 degré juróom Ziguinchor 20 degré juróom-ñaar Sédhiou mais 20 degré juróom-ñeent yi tàngaay bi commencé tàng tuuti diggante Kaffrine ak fële ca Kolda 20 degré juróom-ñeent tam nañ ko am Tambacounda 40 degré nag ñu commencé ko am diggante Bakel ak Kédougou foofu nañ am 40 degré Matam am 20 degré juróom-ñeent ak asamaan soo xam pareen saay mu niit pareen saay seen as jant bi fenk bu baax donc mbokk yi bu ñuy jeexal bulletin nañ tàmbali di ñaan communauté maanaam mbokki jullit yëpp ci Korité gi ñuy déglan ci turu directeur général ak personnel ANACIM da ñu leen naan karoteeg jàmm ñu naan yàlla may ñu teewe ko déwén yu bëri donc mbokki loolu la ñu indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi ñu gën a yeesal ñu leen jox dig daje ba beneen yoon wasalaam